Alors, ça va? Ça va bien. Ya, turbi. Maimouna. Maimouna. Degafan. Wakam. Wakam. Mm-hmm. Oh. Wakam. Lu nehi wakam fi. Wakam. Jamu ci su nek. Jamu fi nek. Peut-être dama deglu benen gaay ñu ko wa Black Blood ñu la ma fi la nek ko ta bi la degal. Xam na jor nga ko xam ñu ne day fréquenté ci 5e torop. Waaw ala na. Dara ko xam. Mais kogo ligam bi lumu nek ci yow. Ba def na ci deglu quelque. Dugo na wara neex na. Seen ba trial xamna ne. Dana ag fu sor. Aga fu sor. Aga fu sor bobu ak lan lay demale ci da gis gis bi. Wax ni kay jappale. Ni ko jappale. Su ñu ñi ci wa sol. Nga boy def dara wax ni nga dekk ni compte ba sar. Ñam buñ ko affecté rek lay nga mëna defal promotion. Promotion. Okay. Mais est-ce que ça on a mis les chassés les nains si haut? Ah, man, je suis pas là, sérieusement. Mais ça me colle, ça me fait d'agir comme ça. Ok. Mon bande son est de vous, Simon. Ok, long time been that, you know, game over and that. It's been a long time that game over. Long time. Long time be. Long time be. Long time be. Long time be. Tu veux pas me comprendre mais comme ça en anglais dans mes phrases. OK, bon da ngay comprendre tout le moy wax. OK, mo tax nga bu wax tombi. OK, tombi la lay def dara yaram. Ba, comme yaram son rek da ngay comme da lay get son rek. Get son bi, OK. OK, lo am pour wax Black Brown pour mu def. Ba, mu gëna neex rek. Sama moy mom, milier bi yombul. Yombul. Artiste yi bari nañ am nga yaangi ñëfa su nekk bëgg feulefe. Mu muñ dal day metti nak. Mais mujju bi moy rafa sa lo lañuy ñaan la ma japp rek taw baay la yaa baax na ñen ci ginaam ñun wa ko ñam ñen ci ginaam diko jappale mais ki moy Maimouna mu ne deglu Black Blood daal mu gëna liggéey daal mu ci ginaam daal diko gëna jappale mu gëna dem mais est ce que Black Blood bi dakala mel ak ñi fi ci momo deug jaam Okay. Na yow mënuy ñëpp ay kër yëpp leen dafa am xoolal sérieusement ba nekkul artiste wane yi ndi ekkati sen boppa non buñ la waxal kàllal xam man mi sa nekk naa moom la yàgg mu ko ma xam ne artiste ok kon moom dafa émalé bu baax ak nit yi ndax daa wàcce boppam marché ñëpp toll ak ñëpp waaw est ce que loolu baax na si moom da baaxul si moom mais loolu mooy nit sa doomu aadama noonu nga war a mel surtout julli na war a wàcce sa bopp marché ñëpp tolo ñet wone ne yow burul dara nit rek nga mëna toll parce que bo tolle nit ki da ngay mëna dégg duñ lay mëna waxal lo xamne mo nekk ci yow mais bo tégué sa bop dina ni boy kenn du la mëna waxal lu baax wala lu bon wala nit ki da ngay wacce sa bop rek kula mëna yedd la kula mëna jox conseil ba conseil la kula mëna jappalé tamit sawar la jappalé lool may nit mais mëna sa wax bi rafet na xamna ade fi wosi la ko degulé na contane sa waxe bi torop mais ko wona premier le degal ndax comme ko le degal boy TS la ok ba dama gis TS yu bari suma ko ma jara waxtan rek TS la day wax 13 la mais TS ak ko wona moy difference bi ba bena talibou ndaw rek ci war bi ñoo 30 rek na ne fi moy TS fi may comme ko ok mais ñoom difference ñu suñu bop nak man ok yen da ngeen tek sen bo ben place comme yoro ben ak ci ben gal bi ngeen nekk man mi di wax yow suñu gal comme ko la mais ok do xam différence comme ko acte do xam différence man ñun ñep ñoo dañuy tom di waxta même groupe bi la la am différence ok oui mais wa bi rafet na trop mais mu ci ben squad ñu ko wax B1 squad so B1 squad bobu est ce que jot nga deglu B1 squad tour bobu non deglo ko ma xala ok tour bobu lu mu mel ci yow lu mu stifimité ci yow B1 squad B1 moy ñu nekk ak benna lu mu stifimité ci yow ma tour sauna sound bu ne nga sound bu ne ba sound deglo ko ma ko mais tour bi da fay dum ko deggé wala ma la nekk lu intéressant mais xamna dina am occasion deglu ko ok wa def ko sama ko diko deglu xanga wala mom fam nga deglu ko nga mën ko accès ko lolou deggal ok mëna su wax bi rafet na trop waaw dama bo na waxtani ben ak carré sur Black Blood pour mu mëna
deen ci sa waxim bobu mum na ngeen ñu lo ci wax bobu man lima kay wax sa moy fi aduna bi dara yow lepp ko jaxé l'essentiel moy boy def dara yow da nga gëm ni li nga bëgg li la bëgg bo fu gëmé rek yalla la ci jappalé deggu ci gëm ko para nga wacce sa bo li nga mel bu changé même bo démon tay ba tek ñepp di la dégg Sénégal ko ñu suñu nga am ay milliards melal comme ni nga mel rek motax ñi naw la lool moy bu mu ta changé bu mu ta changé ci gol nak ñaan la même di ko mu am buñ ko xamé la fa garde bu mu ta changé ki rest li ma mu may adé Wonderful. Wonderful. Namuna, respect man, merci beaucoup. Wa bi rafetna, na bien.